Assalamualaikum sama vidéo bi nak jéeg ji nga xamanteni ñoo jël légui di dem saal nee nañ yee yaay dañuy entraîner ñom ñoko mom ñi nga xamanteni dañoo yor seen jëkkër am na ci ñoo xam njaboot sax lañuy yor bu timis maasee rek ñu diw seen tuñ sol seen lu tang ñi seen jëkkër ñi ngi dem saal te ñëw nga ni waa demante ñëw kooku seen jëkkër moo amul fulla amul personnalité loolu moom góor gu am fulla am personnalité responsable du ko nangu ak fii réew mi toll mais na ngay doonee magum jëmm yor jëkkër ni da ngay dem saal boo demee fekk fa góor ñeeg jigéen ñi ñu lay ëlbati di la tëral di la sëggal di la siggal di la defloo ay mouvement yoo xam ni jekkul baaxul rafetul amul personnalité yow saar nga mën a defee entraînement yow utoo doole di yow ku jigéen ki yow utoo biceps bi ci li ma xalaat utoo ab di mënoo di dangay entraîner yëngal sa yaram pour ñaq bi mën a génn nga wér mais yemal sa kër amul espace toppal tali bi comme ni ko ñenn ñi di defee waaxu ba sa yaram tàng nga ñëw xëppoo ndox am personnalité tuuti jigéen bu am jëkkër dañu war a xam ne danga am jëkkër baa nga ànd sa jëkkër cukki am na ñu koy def ñëwaat waaye yow balaa nga am jàmm rek timis daa maase mu xaw a lëndëm am na ñoo xamante ne shortu hanche yi moom la ñuy jiital shortu hanche yi wóor na yàlla am na ñoo xam bu ñuy dem saal moom la ñuy jiital man gis naa ko ba tàyyi te danga am jëkkër yor njaboot sol sa tubéy dem nag saal boo demee ñu lay def loo yoo xam ne doo comprendre baaxul jekku rafetul amul personnalité jigéen da ngay am fulla am looy bañ am looy jomm am looy seet même sa jëkkër bu ko nangoo yow bu ko nangu yemal sa kër nga def say entraînement yemal sa koñ nga yëngal sa yaram ñëwaat sa biir kër waaye dem saal fekk fa façon bu ne dëkk bu toj bii ngay def yëf wayee di yoo xam ne maa boo matu di nga fa jëlee jëkk boo xam wala nga def fa loo xam ne di nga toog di ko réccu te jaru ko dangay